Nasru Mominin bi xettali jullit yi ci mboolem seeni jafe-jafe. Nasru Mominin garab ak gàncax andil leen xéewal gu rëy muy ay xeetu jaaro yu doy waar lool te li ci gën a yéeme mooy ku nekk da ngay xoll sa tabian ba xam sa nature lan la ñu door laa jox nag jaaro bi dëppoo ak yow maanaam jaaro bi dëppoo ak sa tabian te day ànd ak cuuraayam ak parfum am gaaw lool efficace lool te mboolem ñi utiliser jaaro yi nee nañu da ngay takk rek tàmbale gis résultat te njëriñ li mooy daf lay may wërsëg ubbeeku bayre ak kaaraange gu mat sëkk ngir am ci jaaro yi lu jiitu da ngay xam sa tabian maanaam sa nature lan la ba pare ñu door laa jox jaaro bi dëppoo ak yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di yëgal mbooleem ay clientam ñi nga xam ne dañoo bëgg xam seen tabian maanaam seen nature seen couleur seen bis ak li gën ci ñoom daw leen gaaw woote ci numéro téléphone bii 78 445 04 79 ñu xoolal la say mbir ba noppi jox la jaaro bi gën ci yow. Nasru Mominin garab ak gàncax di leen jox ay produits yu baax 100% naturel ci wàllu néew kàttan ak ñi tuuti bëgg am yaram ak ñi am yaram bëgg a wàññeeku. Nasru Mominin garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro. Ndeysaan ci noonu nag la ñu dugalee Amina ak ki nga xam ne mooy Omar ci oto bi ngir fas yéene leen a yóbbu ca fa nga xam ne mooy ca brigade ba ngir war leen a xool seeni dossier ngir jàllale leen ndax nag crime lañu def ndax dañoo signalé ki nga xam ne mooy Omar ne dafa yor drogue noonu la ñu jàppee Omar waaye comme mook Amina ñoo àndoon te dañuy topp enquête bi faw ñu yóbbaale Amina. Omar nag di jooy jooy métti di jooy ndax ñaar carrière am biñ bëgg a yàq ak yaakaar gi ko ay waajuram yaakaar mu nekk taaw ñu bëgg koo taqal loo xam ne moom jàpp na ne def ci dara mooy mbirum drogue ndax Omar moom du tuux sax cigarette bay utiliser leneen ak leneen noonu itam Amina itam di jooy ndax jigéen rek ndeysaan dafay gaaw a tiit dafay gaaw a jaaxle boole ci itam yërëm na Omar lool ndax xam na ne bu fekkee téye nañu Omar moom mooy seen àdduna yàqu na moom itam jàpp na ne mbir mi itam dinañ ko ci téyaale ba tax jaaxle woon na lool. noonu lañ leen pamtee ci oto bi ba yóbbu leen fa nga xam ne mooy ca brigade ba ndeysaan bi ñu àggee ca brigade ba nag ñu dugal leen fa ñoom ñaar ñu booy leen ci benn giri di leen surveiller brigade boo xam ne dugaluñ fa kenn ñoom rek ñoo fa nekk. noonu Amina jaaxle Omar jaaxle waaye Amina ndeysaan fépp foo xam ne jaar na fa ci oto bi ñi nga xam ne ñoo ko doon jël si ba ca ka nga xam ne mooy brigadier ba nekk ci brigade ba ñoom ñëpp yéemoon nañ taaru Amina waaye ñi mu ñoo wax ak moom dara lu jëm ci mbir lu ñàkk fayda ndax dañu leen di sant ñuy def. bi Amina duggee ci brigade ba nag defu fa sax 5 minutes téléphone bi daal di sonné brigadier bi daal di wuyu mel ni dafa jot accord ci kilifaam mu ne ko xale bu jigéen boobu ngeen fa téye ak waa ji téye leen waa ji te xale bu jigéen bi ngeen bàyyi ko te na ngeen waxtaan ak moom ba dalal xelam. bu leen def benn stress ci moom maanaam daal benn karaw bu gën a ndaw ci moom bu leen ko laal na ngeen ko bàyyi mu dem te ngeen téye waayam ci. noonu la brigadier bi daal di appliquer ordre boobu daal di génne ki nga xam ne mooy Amina ci anam bu sedd nag noonu ñu ngi koy baab di waxtaan ak moom di ko jéggalu ci jàpp gi nga ko jàpp waaye Amina moom ma ngi naan lu tax ngeen di ma génne di fi bàyyi sama copain bi kii sama frère la sama lépp la bu génn dee am ñooy ànd di génn. noonu Amina siisu ne moom du génn mukk di fi bàyyi Omar moom daal su génn day am ñoom ñaar ñooy ànd génn wala rek ñu des ca brigade ba tax na brigadier yi jaaxle woon nañ lool ndax seen kilifa moo leen jox ordre ñu génne Amina te bu ñu ko def dara nag maanaam karawam pepp karawam bu ñu ko laal tilim sax bu ñu ko def nañ ko toppatoo ba mu génn dellu ci këram te du am benn jafe-jafe waaye waa ji moom nañ ko téye te xale bu jigéen bi nga xam ne moom lañ wax ne na génn te bu kenn def dara mu xale bu jigéen bi nee na du génn te waayam ji génn noonu itam la brigadier bi di waxtaan ak moom saa bu brigadier bi woowee ki nga xam ne moo ko jox ordre kilifaam koo ko ne ko li ma la wax appliqué ko xale bu jigéen bi xool leen nu ngeen di négocier ak moom yéen tàggat nañ leen ay soldaar ngeen kon war ngeen xam naka ngeen di waxtaanee ak nit ba convaincre ko xamal leen ko ne ko waayam ji mooy défiant mooy nit koo xam ne warkat la ku tekkiwul dara daf koo nëbb boppam ndax jaaykatu drogue la. yàgg nañu ko signalé fexe leen ba yàq ko ak waayam ji ba mu taqali ko moom ba génn dem bàyyi ko fa noonu nag la brigadier bi tàmbalee di waxtaan ak Amina ne ko ñun ay kilifa lañ te boo gisee ñu ciblé leen mooy dañoo yàgg signalé sa waa ji dafay jaay drogue di ko nëbb xamoo dëgg-dëgg risque yi ci nekk te yow jigéen nga
xam nañ ne am ngay wayjur te sa wayjur yow lañ yaakaar moom boo demee yow yaa war a dem sax ndax boo demee nga mën koo taxaw ndax kii moom du génn ndax lañ ko jàppee nii dëli la. noonu lañ waxee wax ba mu jigi moom Omar ci boppam moo doon forcé Amina ngir mu dem ne ko Amina demal rek demal yow boo demee waxtaanal ak sama yaay nga waxtaan ak seen waa kër nga wax sama papa mu ñëw fi waxtaan ak ñoom. noonu Amina ndeysaan daal di jooy ñoom ñaar ci giri bi dawoon na yaram lool. Amina ngi téye bopp Omar bi ndeysaan di ko raay ndeysaan ku nekk jël sa jëwu morom teg ko ci sa morom noonu lañu waxtaanee bay jooy. Amina ne ko Omar man gëm naa ne lii pexeb seytaane la wala pexeb noonu la rek waaye yow dañ laa tooñ wala ñu takkal la rek waaye yow xàmmewuma la sax mu ko yow almet bi gën a ndaw sax doo ko fowee bay utiliser ay dorog koo xam ne du tux du naan du taxawaal du dox guddi du dem fenn man lépp loo xam ne yaa ngi koy dund man xam naa ko kon lii ñu wax defoo ko te yow buñ la waxee dara loo xam ne defoo ko sa comportement ci laa koy xamee te man xam naa ne lii ñu la tuumaal defoo ko léegi nag comme demee na noonu man dinaa dem waaye incha allah loo soxla rek wax naa brigadier bi loo soxla rek na ma woo ma ñëw wutal la ko incha allah du yàgg di nga génn fii lu ma ci mën ak lu ma ci mën dinaa ko def. noonu ñoom ñaar ñu daal am yaakaar loolu ku ne am yaakaar gu dolleeku ci sa morom Amina ngi génn ak ay rongañam waaye li ci gën a yéeme mooy oto moo gaare bu mel ni genre taxi bu bees tàq oto boo xam ne daal boo gisee da nga xam ne lii dañ ko programmé ñu ne ko Amina léegi duggal ñu yóbbu la sa kër. Amina jaaxle woon na lool daal di laajte ne waaw li taxi la wala ñu ne ko déedéet du taxi oto bi ci sunu service la bokk comme ñun ñoo leen arrêté woon jëlee leen ca yoonu université ba ngeen doon dox seen yitte ñu andi leen fii perte seen temps bi ñu xamee ne yow li ñu la jàppee ba indi la fii defoo ci dara kon lu war mooy ñu delluwaat la fa nga jógee woon moo tax ñu bëgg la yóbbu seen université wala sa kër. Amina ne déedéet université bi kay baax na doy na sëkk yóbbu leen ma sama kër noonu la ñu indee Amina biir këram daal di koy wàcc. Amina laataa muy dem seen kër dafa jubale ci kër xale bu góor boobu di Omar dafa la jubal direct ndeysaan bi mu demee waxtaan ak papa yi xale bi ak yaayam ak itam ay mbokkam ndax xale bi amoon na benn frère boo xam ne rakkam la woon mu dajale leen waxtaan ak ñoom xamal leen li xew ñoom itam mbir mi choqué woon na leen métti woon na leen ba yaay ji tàmbali woon na sax di jooy ndax doomam jooju ñuy jàpp ci mbirum dorog te deful. wóor na ay waajuram ne Omar liñ koy tuumaal def ko ndax nag nit soo ko juree ba mu màgg demul dikkul da nga xam jikkoom kon xam nañ ne Omar dara bi ñu ko jàppee loolu ku monté la wala daal mu nekk loo xam ne dañ ko takkal waaye Omar moom xel mënul nangu ne drogue boobu moo ko def ba ñoom jaaxle woon nañ lool. noonu itam la paa bi ak mère bi ànd ak Amina ngir dem ca brigade ba jamono bi nga xamee ne Amina dem na seen kër ba waxtaan ak yaayam di Clara. jamono yooyu Clara ndeysaan moom itam ma ngay gën a jëm mag waaye bi ko doomam Amina waxee xabaar boobu mooy li dal Omar moom soxna soosu de Clara amoon na lu ko métti lool ba tax na doon na génne ay rongañam di jooy ndax yéenewul woon benn yoon doomam li dal ko ndax dafa jàppee Omar comme doomam comme ni mu jàppee ki nga xam ne mooy Amina moom Clara amoon na lu ko métti lool ndeysaan noonu la Amina àndeek mbokki Omar yooyu ñu jëndaale ay fruits ak li nga xam ne moom lay soxla ca brigade ba yëbbul ko bu ñu demee tamit brigadier bi daal di yaatal Amina lool nag Amina mel ni daal koo xam ne dafa am dayoo foofu ba tax na dañuy indi ñi nga xam ne ñooy njaboot gi ñu mën a gis Omar noonu Omar bi mu gisee papaam ak yaayam daal di jooy ndeysaan bëti xonq cuur nag mu yërëm tolo lool papa ji moom it daal di génne ay rongañam niki noonu yaay ji ba ci sax Amina ak frère bi noonu la brigadier bi waxee agents yi nekkoon foofu ne leen may leen waxtaan ak ñoom noonu lañu waxtaanee ak moom xamal ko laaj ko Omar ne leen nii daal la demee dama génnoon di doxantu ànd ak Amina te man université bi sax taxawuma fa ndax damaa dugg di génnaat waaye daal sama kër laay suñ kër laa jógee directement bi mu ñëwee fekk ci Amina ci université bi ngir ànd ak moom bi ñu génnee daal ci yoon bi la ñu auto police dabee Amina tamit daal di dëggal li Omar wax ñoom nag seen bopp tëju na jaaxle woon nañ lool papa ji laaj ko ndax amoo yére koo xam ne da nga koo sol sa xarit boo xam ne da ngaa sol yéreem wala yu mel noonu comme sa poche la ñu génnee drogue bi Omar moom fàttalikul fenn fu mu demee ci ak xaritam sol fa yére te yére bi mu sol sax moom moo ko moom yéreem la moo ko génnee ci bataawam jël ko sol ko kon mbir mi bizarre na trop ci ñoom jaaxal na leen lool ëpp na seen bopp noonu la ñu wéyalee mbir yi ñu dellu ci kër ga ginnaaw bu leen brigadier bi xamalee ne leen dossier bi jàllale nañ ko ci procureur bi procureur sàkku na suba ci waxtu yi oto bi jël ci ki nga xam ne mooy Omar ngir yóbbu ko ca tribunal ba
ñu wax leen ban jour lañ koy àtte ndax faw ñu àtte ko ndax amuñu lenn luy firndeel ne li ñu koy toppee ay sos la faaw rek ñu andi lu dàq loolu luy dëggal ne moom deful dara lii ku monté la kon amuñu preuve. noonu itam la ko brigadier bi daal di waxtaane ki nga xam ne mooy papay Omar ak yaayam diggante nit ak moromam ne leen nag li ma leen di conseillé mooy wut leen avocat yu baax yu doy te ku ngeen jàpp ne ku leen mën a jàppale la ci mbir mi itam ngeen contacté ko bu leen xeeb kenn. ndeysaan ndax yërëmoon na Omar itam diir bu fa Omar def gis na ci moom jikko yu baax xam na ne xale bi daal ndeysaan victime la rek waaye li ñu koy toppee daal niru ko ne coupable la ndax nit koo xam ne ci arme ngay liggéey nekk kilifa nekk brigadier su dee tàggat gi war ci yow def nañ ko ci yow ba nga toll foofu maanaam nekk koo xam ne dañ laa corrompu pour yéegal la ci poste yooyu maanaam dañ laa jaarale fi ñu la war a jaarale nga am mérite toll ci poste yooyu bañ fal la ci am nga capacité bu lay mën a xamal nit boo jàkkaarloog moom xam ndax coupable la wala du coupable ba tax na moom xelam ak xolam gëmoon na ne xale bu góor bi deful woon loolu dañ ko tuumaal. noonu ndeysaan la parents yi delloo ak jaaxle ak jooy yu métti waaye naka noonu diggante Clara ak Amina ak famille Omar boobu dafa mel ni benn kër la ndeysaan seen kër yi ñoo jàkkaarloo waaye kóllëre googu doxoon seen diggante ak Ahmed papay Omar ak papay Amina loolu ñu ngi koy wéyal ba léegi ndeysaan ba tax na bis boobu ñoo àndoon naqar bi. Amina ak papay xale bi papay Omar ñoom ñaar ña nga jël seen téléphone di làmb numéro yi nga xam ne xam nañ leen te ñu liggéey ci wàllu yoon ngir ñu mën a am avocat yu baax yu taxaw seen doom jooju ci bis bi ñu jàpp ne ci lañ ko war a àtte. niki noonu itam lañu lijjantee ba am ñaar jàpp ñetti avocat yuy jàpp ne avocat yu baax lañ. noonu itam la Amina doon jaabante ci brigade ba waxtu lekk yi muy jënd ay lekk di ko indil ki nga xam ne mooy Omar ci ànd bu rafet kóllëre ak dëggu mbëggeel gu sax gu àndul ak ay wor desoon na ci diggante ñaar ñooñu ba tax na ku ne ci bànneex di nga ko ànd ak sa morom waaye ku nekk ci naqar itam di nga ko ànd ak sa morom ndeysaan. noonu la Amina ñibbisee ci kër gi ñu def ñaar jàpp ñetti fan ginnaaw boo xamee ne nag joxoon nañ leen waxtu wi ñu ko war a déplacer ca brigade ba yóbbu ko ca tribunal ba ñëwoon nañu assister xale bu góor bi ngir su génnee bay dem mën a gis ay waajuram ak i mbokkam ba ci Amina boobu nga xam ne jegeñaaleem la. noonu la oto ba demee ca fa nga xam ne mooy fa ñuy joxe ndogal biñ ko war a jàppal bis biñ koy àtte. noonu ca tribunal ba itam witu fa woon benn yoon ndax Amina foofu fa mu dëkkoon ak tribunal ba sore na lool waaye dafa doon paas di jël taxi di dem aller ak retour di seeti xale bi bu demee itam du ko mën a gis day jafe ci moom loolu ndax foofu gis ko problème la waaye avocat ba fa nekk lay waxtaanal ngir mu ko jox information ci xale boobu ndeysaan. waaye lekk yu mu koy yëbbul itam ak naani wax xamal nañ na ko moo ngi àgg ca moom ma ngi koy jot te itam ma ngi koy am contentement lool nag. waaye ci noonu itam moom xale bu jigéen boobu di Amina dafa bàyyi woon université bi bis yi nga xam ne moom la nekkoon ci problème boobu daloon Omar ci biir Omar yooyu ci la nekkoon ba tax na jëlul ay kuuram ci université bi mu demee ay bés nag nga xam ne Omar wax nañ bés bi ñu ko waree àtte xam ba xam yoon daf koy bàyyi wala daf koy teg ay daan wala dañ koy tëj prison ak buñ koy tëj itam ñaata lañ koy tëj ci weer wala ci at. loolu yëpp ñu toog di ko xaar ginnaaw bu ñu jëlee ay avocat li war ci moom itam def nañ ko ci ay ñaan dem ci sëriñ yi ñu jàpp ne mën nañu leen ñaanal te yàlla tax ñu ñaanal leen. niki noonu itam moom Amina fu mu jullee dana ñaanal Omar suñu borom teggi natt boobu ba nga xam ne bu ñu ko àttee dañ koy bàyyi mu ñibbisi ci ay mbokkam te ñu setal ko wicc ba mu set wicc nag. waaye loolu itam taxoon na mu gàddaay li nga xam ne mooy université ba amul benn pexe boo xam ne def na ko ngir wane ne moom dafa dem waaye nañ ko fi bàyyi lenn ci ay devoir yu mu war a def wala mu jaar ci site yi wala foo xam ne bu fa jaaree dina mën a jàng waaye Amina loolu yëpp daf ko abandonné bàyyi ko dem nekk ci mbiru Omar. ba tax na ki nga xam ne mooy directeur université bi maanaam kilifa gi jël na téléphone am daal di woo Amina téléphone ndax ñoom ñaar bul fàtte ne échangé woon nañ numéro Amina joxoon ko numéro seen kër ndax fasante woon nañ kóllëre Amina jàppee ko comme baay mu jàppee ko comme doom waaye Amina problème yi mu nekkoon taxoon na sax fàtte woon na waa yooyu fàtte université bi ndax mbirum Omar bi daf ko ñor lool.
bi mu woowee Amina ci téléphone fekk Amina moo ngi seen kër noonu yaay ji daal di jël téléphone mu xamal ko ne ko man la diw kilifa université bi mu ne ko ndeysaan waaw yaay xaritu Amina bi mu ne ko Amina ngi wax ni nga koy jàppale ni nga koy taxawoo yëpp di Amina ñu koy wax mu ne ko jërëjëf mu ne ko yal na la yàlla fay waxtaan ak maire bi ab diir mu ne ko Amina de laa soxla woon ndax fan yii yëpp dafa jàngul mu ne ko xaaral ma jox la ko noonu la maire bi woowee Amina mu nekk néegam mu ne ko kaay wuyu téléphone noonu la Amina ñëwee waxtaan ak kilifa googu nga xam ne moo nekkoon kilifa université ba kooku itam daal di koy xamal ne ko waaw man de damaa mu jaaxle lool ndax ay bës a ngi nii moo ngi bëgg a yàgg te jàng si woo ndax résultat yi may jot ci biir wane na ne yow jëloo say cours nekkoo ci université bi mbaa jàmm moo la téye sama doom mu ne ko papa man de maa ngi jéggalu bu baax a baax de waroon naa la woo waxtaan ak yow sax waaye sama bopp bi moo fees bëri ay problème yoo xam ne daal kenn xamul lan la papa bi ne ko mbaa jàmm mu ne ko man de dafa am sama benn copain boo xam ne expliqué ko daal mbirum Omar digganteem ak Omar mu ne ko waaw kooku de dafa mel ni mus naa la gis nga ànd ak moom sax mu ne ko waaw kay ku baax ci man ku ma bëgg koo xam ne am naa ak moom sax projet mariage mu ne ko ndeysaan waaye mu ne ko lu ko dal mbaa jàmm ko dal mu ne ko moom kay jàmm dalu ko ndax jour sàngam daal la ñëwoon ci université bi jël si ma ñu génn di doxantu man ak moom police arrêté ñu bi ñu arrêté dugal ñu ci oto après lañu xool yéreem gis ne dafa amoon drogue bu ci nekk mu ne ko drogue mu ne ko waaw mu ne loolu doy na waar di Amina ne ko wallaay noonu la doyee waar te koo xam ne tux sax du ko def daal di seere ci Omar seere yu rafet ba paa bi daal di ne li nga wax ci xale boobu de bu dee dëgg la kon mbir mi ku monte lay doon wala daal ñu pexeel ko rek waaye xale bi daal warta mën a def loolu vraiment te yow xam naa ne ni ma la gisee ak ni nga yaroo doo ànd ak ku bon maanaam doo fréquenté xale bu bon délinquant doo ko fréquenté kon gëm naa li nga wax noonu ndeysaan mu ne ko waa moom mbaa kaa bi moom am ngeen ay avocat nangam commencé di ko expliquer Amina ne ko man sax day yàlla moo dogal nga woo ma ndax sama xel démb rek xalaat na ne naa la woo ndax comme yow kilifa nga ci réew mi te itam am nga daye bu la sunu borom may loo xam ne daal ndimbal ak njàppal goo mën a dox ba xale bi ñu bàyyi ko sàkku naa ko ci yow ndax néew naa ci doole lool te lu ma mën ak lu ma mënul maa ngi koy def ci mbir mi noonu nag paa bi daal di kontaan daal di ne ko loolu moom na sa xol dal na sa xel dal boog na sa xol sedd na sa xel dal li ma ci man ak li ma ci mënul dinaa ci jéem lu ma mën ak lu ma mënul incha allah ndax yow sa yitte sama yitte la gaa xale boobu xaw ma ko de waaye yow xam naa la te xam naa ne itam ku baax nga ba tax na dinaa xool avocat yu mag ma boole leen ci incha allah te ci juge yi nga xam ne xam naa leen dinaa leen dugal ci dossier bi ngir ñu gën cee jàpp noonu daal la waxtaan ak Amina ba rassuré ko convaincre ko bis boobu Amina amoon na mbégte mu rëy ak kontaante bu rëy ci paa bi ndax bis boobu la ko mus a defal lu mu jàpp loo xam ne daal rëy na ci moom lool ndax mboolem lu mu mus a defal Amina sàkkuwul woon ci moom ma laa xool ci coobaram rek privilégié ko ci université bi ñu koy fay ay bourses yu baax waaye keroog moom li mu Amina noonu ci mbirum Omar seddoon na xolu Amina lool te kontaanoon na lool ndeysaan bi nga xamee ne nag dem nañ ba ci bis bi nga xam ne mooy bisu àtte ba ki nga xam ne mooy kilifa ak université ba daal di yónnee Amina oto boo xam ne oto bu baax la ak chauffeur ngir mu war koo yóbbu moom ak yaayam ak lenn ci famille boobu wane ak njàppaleem bu baax a baax moom kilifa googu di kilifa ak université ba ci mbir mi ba dolli woon na leen ñaari avocat yu mag yu ñu rus ci réew ma noonu itam xale bu góor bi léegi am na juróomi avocat ndax wutaloon nañ ko ñett ak ñaar muy juróom bisu àtte ba itam mbokk yee ñëwoon nañ toog Omar ñu solal ko yére yu baax mu ñëw taxaw ci kanamu juge yi bi ñu àttee ñaar moom mooy ñetteel bi ci lañu woowee turam moom Omar mu ñëw taxaw noonu ñu ne ko yoon moo autosaisiru ñëw jàpp la ndax dafa am lu ñu signalé ci yow ci mbirum drogue question bu ñu ko laaj Omar daal di tontu correctement ay réponse am démb mooy ay réponse am tey dara changé wu ci moom daal du moom te laale wu ci drogue sax mosu koo teg bët da koy dégg rek noonu nappee nañ ko nu ne xoppee nañ ko nu ne waaye mu taxaw fu mu taxaw ay avocat am dem jug layal ko lay gu jub ku jaar yoon ba ci avocat yi nga xam ne sax ñooy ñaar ñi nga xam ne kilifa ak université bi moo leen jëloon ñoom itam lay yee ñu lay mel na ne juge yi moom lañ gën a xool moom lañ gën a jàpp ba noonu nag la juge bu mag bi nga xam ne moo war a joxe ndogal bi daal di ne ginnaaw boo xamee ne wax nañ ne yaa def nangam te nanguwoo andi benn preuve bu lay setal doonte ne nag layal nañ la lay jub te itam yoon gis na ne
waras na laa mën a jéggal ci kaw bu ñu amul firnde waaye waras na laa mën a téye itam ci kaw bu ñu amul firnde ba tax yoon jël na décision boppam ginnaaw bu ñu waxtaanee ak samay naataango ba noppi ngir ñu tëj la waaye nag nañ la tëj ñeenti atu kaso ak alamaanu 1 million boo xam ne di nga ko alamaan ndax waroon nañ laa tëj nag lu ëpp loolu waaye sa avocat yi seen liggéey bu mucc ayib ak wax boo xam ne doy na ñi nga xam ne ñooy juge yi ba bokk na ci tax ñu wàññi peine bi defal la ko ñeenti at yoo xam ne 2 at yi ngay tëdd li ci des jour si lay doon doo ko tëdd ak 1 million boo xam ne dañ la koy amende waaye foofa Amina yuuxu yaay xale bu góor ba yuuxu jooy yi bari lool nag ndax nag 2 atu kaso ci ku deful dara metti woon na lool ndeysaan mu nekkoon nag lu doy waar lool nag balaa ñoo jeexal épisode bi ma jéggalu leen nag ci changement bi am ci baat bi maanaam soppeeku gi nga xam ne voix bi xam na ko soppeeku li ko waral mooy li dal doomu aadama yi rek moo ñu dal mooy dañu xawoon jagadi maanaam xaw a soj te muy lu bari lool jamono bii ñu leen di tàllal loxo di sàkk ngeen ñaanal ñu ak tan bu baax te ñaanal ko bépp jullit ñaanal ko képp koo xam ne yaa ngi soxaale ak tawat ba ci ñi tëdd ci hôpital yi suñu borom fëgg seeni bopp ñu jug barke alxuraan ak yonent yu tedd yi fii lay yemale épisode 8 bi ñu jox leen dig daje épisode 9 ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.